rakki yaay yaa ngi ñuulal ci dëgg-dëgg sonn nga. Ni Joseph, enfant du Rwanda, son père est Hutu, sa mère Tutsi. Ni Joseph, enfant du Rwanda, son père est Hutu, sa mère Tutsi. Un jour pour toujours, la nuit tomba sur les savanes du Rwanda. Un jour pour toujours, les semeurs de vent récoltèrent la tempête sur les champs d'horreur. La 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 lé, la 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 lé, la lé, la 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 lé, la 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 lé, la lé. Yo sonn nga. Enfant solitaire, oh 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 maman. Le cri des vautours a pris le pas sur les champs des enfants, dans les déserts, les faubourgs. Enfant solitaire, où est passé l'âge qui veille sur toi, maman? Dama ko jëlee ci xale bi dëkk Rwanda, waaye seetlu leen Casamance ñi fa dëkk tey sonn nañu lool. Yow ñu maase jamonooy gis naa la ni nga sonne ndax xeex bi nga xam ne mag ñee ko andi. ñi gën a sonn ci xeex bi muy xale yi tuuti yee, ñi gën a sonn ci xeex bi tey muy jigéen ñi. La la la